soo leen bëggee xam baati bëgg nañ ko tëkkale ak koo bëgg may ataaya nga ni ko waaye bëgg nga kaasu ataaya mu tontu la waaw bëgg naa kay loolu sax loolu mooy bëgg na ataaya nga ni waat ko waaye bëgg nga ataaya mun la man xaw ma sax su boobaa bu la neexee defar bu la neexee bañ a defar soo defaree nag naanul bul ko si njët ngir mu naan du caaginu defar nga rek dafa war a naan su la nee jërëjëf buggul su boobaa nag bul defar ataaya jaru ko bul ko si njët bul ci mer dafa bëggul rek mën na leen ni bëgg na nga defar ataaya indi ko dootu ko bëggati ak coono yi si daj yépp waaye itam kenn nekkul ci wareefu naan ataaya te bëggoo ko waaw bëggoon na waaye bëggatul léegi am na ñoo xam ne dañuy soppi xalaat ci lu gaaw a gaaw si suukar si sax wala ci xiim bi waaye si yeneen anam waaye tamit bul ko si njët su àndul ak sagoom nag bul ko xiimal ataaya du ko ittewoo te sax nag du jàppandi ngir mën a tontu ndax bëgg na am déet ndax àndut ak sagoom waaw mën na am mi woon ak sagoom bi nga koy laaj ndax bëgg na mu ni la waaw waaye diggante defar warga bi ak suukar bi ak tàngal bi mu xam su boobaa teggal warga bi seet ko wallu ko foofa solo si mooy bul ko may ataaya waaw waxoon na sànq waaye ñi ñàkk seen sago bëgguñ ataaya dégg nga boo amee ku bëgg ataaya ba tàmbalee naan toog ba mu yàgg mu xëm bul yeggali di ko jox ataaya bi tegal warga bi xool nu mu def ndax ñi ñàkk seen sago amuñu soxlawu naan ataaya am na ku mu soon a ñëw gaaw a bële rek naan si ataaya rek tax na bis bu ne dafa war a naan ataaya déedéet kii tamit buggul ngay ñëw buntu këram saa su ne di ko si njett naan ko naanal ataaya ndax ayu bés bële mayoon naa la ataaya nga naan wala ñu yee la di la njett naan la biig naanoon nga soo leen demee ba xam ni njett nit di ko naanloo ataaya te buggul nitewul te ngeen nangu li tax nit ñi bëgguñu ataaya léegi lu tax mënoo leen ko nangu noonee si wàllum sëy su dee mbiru sëy wala mbiru ataaya wala mbirum lu mu munti doon solo si mooy bëgg bi su ko defee maa ngi yem fii dem defari sama ataaya